الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي اللهم عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله نيغي سونو تيري الرسالة ابن ابي زيد القيرواني رضي الله عنه. باب في الوصايا والمدبر والمكاتب والمعتق وام الولد والولاء. اكسي وون نانيو تي والمكاتب عبد ما بقي عليه شيء، والكتابة جائزة على ما رضيه العبد. بندنت بو خامتاني دا فا دوخ ديغنت جام اك سانغ لپ لو خامتاني دسنا تي دغان نتي جام با اك سانغ با luñu jubo ñom ñaar gërem ko rek lolu wey. Muni wa sayyidu min al mali munajjaman qallati an nujumu aw kathurat. Sang ba nga xamantene nak mom mo wara jël alal ja, alal ja koy jam bi di jox dakoy appal mo xam app ba dafa neew wala dafa bari. Su fekente ni appal nako app ba jot te mom amul lu nga xamanteni mom la meuna compléter lañ waxante won, su boba jamba day daldi perte. Mom la wax ni wa sayyidu sang ba min al mali ci alal ja munajjaman buñu appal la qallatin nujum mo xam app ba dafa neew aw kathrat wala mu bari. Fa in ajaza su fekke lotna mom jamba raja'a day delu raqiqan bi ab jam wa halla te dana dagan moy dana lew lahu di ko ñeel mom sang ba ma akhadha minhu lepp lu mu jël ci jam ba ci alal, lepp lu mu jël ci jam bi ci alal lew nako dom ndax jam la won manon nako liggey lo mu liggey loko te bu amé alal mom da fay jël alal ja. Motax ñom ñaar bu ñuy waxante dañu wara tégante ay charte yu leer may fakatibuhum in alimtum fihim khayra. Dañuy bindante waxtaan bu jubo su fekente ne xam nañ ni loolu yiw am na ci lol yonu sharia la. Aya bi ma nga ci suratu nur su baba jamba day daldi gore su joxe lim wara joxe lepp. Motax mo ne nak wala yu'ajjizuhu mom sang ba du tepp tepp rek wax jambi ni ko yow lot nga mono fay dedet illa as-sultanu
ndere bour moy décider lolu ndax jambi bune paré na pour fay sang ba nga xamanteni mom la waxantolom bu démé ba ci bir mu bëc ci gennat bour moy taxaw niko ah yow kat lott nga monoto fay wala niko ah kay man nga continuer fay lolu bour mokoy décider moy amirul mu'minin ba motax moni illa sultan wala yu'ajizuhu duko gantal muk diko lotal niko wax lott nga ci man ma fay illa sultan ndere bour ba'da talawum gannaaw muñandiku bo xamanteni mom sang ba muñ nako ba nga xamanteni legi nak ah woor na legi nak ni mënu ko fay moy nak moy idham tanaa ndem terewuna nak ah mena ta'jizi ci tele tele na legi nak mënatul fay ah su baba ko mënatul fay nak tele na bour bi ni ko nak comme yow muñaniku na la ba ak ci waxtu wi nak legi yow da ngay continuer nek jam moy fa in ajaza raja'a raqiqan lutax ndax te manatul agale li mi xamanteni mom la yorowon ci limu wara fay وني وكل ذات رحم فولدها بمنزلتها من مكاتبة أو مدبرة أو معتقة إلى أجل أو مرهونة وولد أم الولد من غير السيد بمنزلتها وني وكل ذات رحم كيب كوي برا مكدوب moy ko am dom rek jangon nga ci alquran ni yalla fi waxe nan ya ayuha an nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham رحم موي نداي موي صاحبة ولد موي بروم دوم كوكو نك من الادميات توكيتي دومي ادم موتاخ موني فولدها دومم جوجو موم كو جيجين كوكو nga xamanteni borom dom la dafa am dom بمنزلتها دني واتشي دوم جاتي واتشي وايو يايم من مكاتبة لالا موم توكي نانتي بيندانتي بو بيندانتي اك سا جام جام با ام دومم داي واتش تا بيندانتي با او مدبرتين ولا كو خامتاني كوني غنا ولا jamba da cey bokk dom ja da cey bokk aw mu'taqatin wala kunu gorel dañ cey yegge dom ja mo xam nak ila ajalin da fa jëm ben app ben dik aw marhunatin wala ko xamanteni kunu tayla la dom ja da cey bokk ba nga jange fele dañu wax la waxan ta darsi ya nga passé waxon nañ la ken du jaay yaay bayyi dom wala nga jaay dom ju ndaw ju amugul ju faqagul bayyi yaay ñom ñaan ñep ngay boole jaay wala nga boole leen ñom ñaan ñep tey lolu jangal ko ci darsi yele passé gis nga fi tamit dom ji dañ ko yegge ci yaaji rek même bokoy tay la wa waladu ummil waladi domi ummil walad moy kan moy jambu jigen bi nga xamanteni dafa am dom ak sangam mom tamit ah xam nga umul walad mom amna dom ak sangam
dom joji dañ ko yegge ci bay bi waye tamit dañ ko yegge ci ndaji de waye umul walad bi min ghayr sayyidi bo xamanteni sangam bi momuko jam la bu am dom dom ji mu am nak amuko ak sangam bobu bi man zilati ha dañ ko yegge ci yaaja ndax mom su fekkonteni sang bi moko jur rek dañ ko yegge ci bay bi ba pare legi nak su baba bu bay bi de rek yaaji day gore ci sas ndax koku goru ben tank la waye ki nak min ghayr sayyidi dom ji mu am umul wala dede amna dom waye nak min ghayr sayyidi jogewul ci sang bi kon bi manzilati ha dañ koy wacce ca waccu wayu yaaya موني ومال العبد علل جام له نيل نكو جام بو نيك يا موم سا علل الا ان ينتزعه لول داكو نونغو السيد سانغبا جام بو امي علل علل جي موخ موم لول سانغبا دا فا نونغو علل جا فإن أعتقه نم غورل نكو أو كاتبه ولا مبندنت أك موم ولم يستثني ماله تستيول على لمجا فليس له ديت مكوي نيل أن ينتزعه من نغو على الجا مويلان مويني نيت كونك يا موم سالل جام bu liggéeye alalam moko mom waye jam bi sang bi moko mom sang bi momale na alal ji su fekke ñom ñaar dañ doon bindante wala mu bëkk ko gorel su ko nexé mu ni ko gorel na la waye gorelu ma sa alal jox ma sa alal dama koy jël mu jël alal ji gorel ko wala mu gorel ko wala ñu bindante ñom ñaar ñu bindante ba paré bañuy bindante nak setté na ci alal ji moniko alal ji nak bokku ci dadi nongo alal ji su ko fekente nak bañuy bindante waxu ñu won dara ci walu alal ji jambi bu gore day gore yobale alalam motax muni wa malul abdi lahu illa an yantazi'ahu sayyidu fa in a'taqahu aw katabahu wa lam yastathni malahu falaysa lahu an yantazi'ahu muni alalu ومال العبد على الجام له نيل نكو الا ان ينتزعه السيد لودول سرين با لودول سانغ با داكو نانغو ا فين اعتقه ندم غورل نكو او كاتبه ولا مو بندنتي اك موم ولا يستثني تستيول على الجا كون ماله على لم جوجو فليس له ان ينتزعه ديت مودي كنغو وحجوجي دانو موني وليس له وطء مكاتبته وليس ديت ديكو نيل موم سانغبا وطء مكاتبته دي سيانتي اك كومو بيندنتيل بيندنتيغا اك سا جام ني ليغي ناك ياو تانك نغينتي amna alal jum la wara jox wala délai boko wara gorel kon nak amato droit ngay seyante ak mom amato droit diko liggey lo yene liggey motax muni wama hadatha lepp lo xamanteni sosna sos nañ ko ay bind nañ ko rek gannaaw buñu bindante ba pare lil mukatabi ñeel kuñu bindanteel ku goor wal mukatabati wala kuñu bindanteel ku jigen min waladin tuke na ci dom kon dakhala ma'ahuma day duggu andak ñom ñaar mom dom ja budé jambu goor la wala budé jambu jigen la ñom ñaar ñep
dañuy dugg fil kitabati cëm bindante ma ku jigéen ki dafa am doomam di bindante doom ji da ca yéeg waxoon nañ ko sànq ku góor ki tamit kadalika bu amee doom di bindante ak sangam doom ji da cay duggaale moo tax mu ni wa ataqa day gore bi itqihima ci seen gore ñoom ñaar bu yaay ji goree doom ji gore bu baay bi gore doom ji gore mooy doom toujours dañ ko yéegee ci ay waajuuram waaye nag benn bindante rek lay nekk su fekkente ni ñoo bokk kenn ku leen moom noonu la mbir mi di demee mu ni wa tajuusu kitaabatul jamaati wala yu'taquuna illa bi adaa'i aljamii'i wa tajuusu dana dagan kitaabatul jamii'i bindante ak ñu bari ñetti nit ñeenti nit ñoo xamante ne ay jaam lañ ñu taxaw ñoo bokk ñoom benn sàng sàng ba bindal leen ñoom ñëpp ni war nañoo jote seen bopp ci nàngam ci alal waaye nag duñu gore ñoom du dul ñoom ñëpp lañu dañu dindante ci alal ñoom ñëpp joxe ko tabarakallahu ndaxte loolu dagan na ngir nga jël mbooloo ni leen bindante nañu ak yéen 3 millions lañu war a joxe wala 6 millions lañu war a joxe wala 12 millions lañu war a joxe ñoom ñëpp léegi nag ñu bokk mbenn mbind ma ñu ni kii da koy joxe yow 2 millions kii day joxe 3 millions kii day joxe 5 millions ba alal yépp mat moo tax mu ni ñoom bu ñu bindantee wala yu'taquuna deesu goreel ñoom ñëpp kenn du ci gore illa bi adaa'i aljamii'i du dul ñëpp joxe lañu war a joxe wala alal ja mat ñoo xam ni ñu koy joxee daal waaye daal alal ja moom day mat sëkk ñu soog a ñoom gore ñoom ñëpp loolu mooy kitaabatul jamii'a jamaati mu ni walaysa lilmukatabi itqun wala itlaafu maalihi xata yutaqa walaysa nekkul mukk lilmukatabati ñeel bindante itqun gore wala itlaafu maalihi wala sang alal ja xata yutaqa du dul sank alal ja itlaafu maalihi sank alal ja xata yutaqa bata mu gore wala yatazawaju wala yusaafiru safara albaida safara albaida bigayri idni sayidi wala yatazawaju déet muy am jëkkër wala muy takk jabar ñoom ñaar ñëpp baat bi bu la neexee da ngay wax ne du am jabar mukk wala ba moom kenn du ko takk wala yusaafiru safara albaid du tukki tukki bu sori mukk bi gayri idni sayidihi lu dul ci ndigalu sàngam boo xasee am sàng mën a dem rek tëb tëb rek dem takk jabar lu dul sa sàng d' accord ci loolu mooy wax ji wala yatazawaju du denc soxna mukk du takk jabar mukk bu dee ko jigéen tamit kadalika wala yusaafiru safara du tukki tukki goo xamante ni albaida dafa sori bi gayri idni sayidihi lu dul ci ndigalu sàngam ba dégg nga wa idaa maata walahu waladun qaama maqaamahu wa waddaa min maalihi maa baqiya alayhi xaalan wa waritha man maahu min waladihi maa baqiya wa in lam yakun fi